yalna yalla wacce jam mo tew fi tay ci sen kanam di len nuyu nuyu ba yalla ci sen digeunte ak ma yalna yalla wacce jam yalna yalla wacce yermade yalna yalla wacce barke yalna yalla wacce njeegal yalna yalla wacce mba bo xamne fi day dalé ci dundu aduna gi jaar barzakh ba jeexal ko dem ci taxaway bis penc ba jaar ñun ci woow melo jeegi sirat tok kawsara ba yalla na hadihi daruka rahmati karamati wa rahmati ya ibadi udkhuluha bisalamin aminin yalla ko yalla defé non ma ngi nuyu kilifa yi ma fi fek di sa jital ki nga xamne ahlul bayt la mudi satu cheikh saad abee radiyallahu ta'ala di ca tek ki nga xamne ki moy suñu serigne ci tariqa cheikhuna tijani ak walu genen ci digantem ak sayyid al-hajj mali mudi cheikh al-hajj umar radiyallahu ta'ala fek nañ fi ciarno muntaqa ak njabotu cheikh al-hajj umar di nuyu mbollem kilifa yi nga xamne ño nek ci rew mi di ci jital president bi nga xamne yalla mom la tek ci suñu kanam ci ciobarem waye waruko ak ñi nga xamne ñom la denk sharia bi ñu wara nek ci kanam doom adam yi diko doxal yalla li yalla dimbalé ci doxalin ba bo mo rafet te yalla contane ca ndax ñu bok am ngeeramam ëlëk baña sikante ci kanamu yalla andado gi nga xamne xulo lay juri ëlëk ci kanamu yalla yalla nñ ci yalla musal suñu kand yalla nek kand go xamne gi geureumante la gannaaw buñu geur yalla geureume ñu geureum ko munen la aljanna go dugulen radiyallahu anhum waradu an zalika liman khashiya rabbah razaqana allah wa iyyakum khashyatahu wa ta'atahu wal qabula wal ijaba bi jahi afdali khalqihi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yeen mbokk yi ma ngi duyu itam serigne dakar bashiru jang di nuyu chef coutumier yi fi nek yeb di muyu mbollem parti yi nga xamne dajé nañ fi té l'islam dajé lañu ci né bi nga xamne kenn mom ko ko dul yalla ñun ñepp ñu nek abidan lahu yalla nañ ko yalla defal ma ngi jéggalu itam tok gi ma tok ci kaw nganta tax ak wërëdi ak fièvre bo xamne bi lajul toga yusuf ya xaar na né suma ko doon médecin fi nak dañ ko xam xam ngeen né maladie de nerf la jul togay bu yag teral la laj yakarna ko dem ci medecine da ci fek lol lolo tax nak ma tok ci ka way jaadul ci man ngir jaad ya warul ci man ma dem ci negu yalla te duguma fa torox warul ci man ma fek sama serigne ci nek di tok ci kaw mu tok ci souf warul ci man ma fek adul bayt tok ci souf ma tok ci kaw warul ci man samay nawle yo xamne refuma len ci walu yalla refuma len ci walu aduna refuma len ci dara may tok ci kaw ñu tok ci suuf ma ngi nuyu ministre de l'intérieur di nuyu kilifa gi foko fi yebal di nuyu mbole muzara'u yi a'da'u al-hukuma wal-barban yusallimu alaykum akhukum wa halifu wuddikum abdul aziz ibn sheikh al-hajj balik radiyallahu anhu serigne abdul fattah mbacke ak mbollem du seto ci mam haram radiyallahu anhu mang koy nuyu waxuma la mom ci bopam waye mangi nuyu boole ci nuyu bi mbacke ak musobe kamara kebbe afé ba jorof jeex ak fouta mangi nuyu mbollem mbokk yi fi dajju dhukuran wa inasan sigaran wa kibaran سائلا لله العلي القدير ان يجازيكم عن عبده عبد العزيز افضل واكمل واحسن ما يجازي به المحسنين اعمالهم لوجهه سبحانه وتعالى انه ولي ذلك والقادر عليه غنداو بي مودي ماغي ييغال مbolo minelen ماغي جيغالو ناخ ديماس جلالا واخون منصور مباي neko dama len waxal ne beug na ñew ci zawiye bi pour ñu bokk fi waxtaan yalla atew ko ndax yaram bi ba demb doon nak beug tele ndax yaram bi daf ma teewon waye nak al hurr hurr ma lam yatakallam wa idha qultana an fasbir laha bi najazi al wa'di inna al khulfa dham
لا تقولن اذا ما لم ترد ان تتم الوعد في شيء نعم ان لا بعد نعم فاحشه فبلا فابدا اذا خفت الندم غناو بي ام ناني واخني داما ووتو غير جوماجا داخ دنجكو في ديغو اب ووتو بي مو نك ñar ام دانيو خامني ني ام نانسي ديف ديف لي ناخ جوماجي ما تاخ ووتو ولا لنن جوماجي تكناكو فاني داخ دا فا ام لوخلو مو نك مودي سيرن عبد العزيز اك ركم dama len waxone ne suma gisse ak serigne abdou bañu d'accord dana ko wax ñu wax ci radio bi ne bes sangam wote na pour ñu dajelo ngir juma ji way du bi de bi waxtan wu jëm ci ak bok rek la ci ne ngeen ko xamone ci abdou aziz fa suma ma ngi ñaan sama borom tabarak wa taala sama ñaar yoy yalla bu ñett moy lan wote ngir nit ñi moy lan wote ngir diine kep du lena legi nak wër gi mayuma waye am da lo xamne li defon nako xale bi dana ko jang legi insha Allah taala ngeen may ñu tuti ñu deglu ko suñu noppé liñ ci waxtaan ñu tek ko ci yalla ñu yalla dimbalé waye kenn ku nek na jang fatiha ba ci alhamdulillahi rabbil alamin mu dugal ci xolam fofu ne yalla mbolem xewal yi nga xamne mas nga ko soti ci aduna mo xam ci suñu jamono la wala ci sekkal yawon yoy yeb ñu ngi andondo tay di groupé ci sa kanam di la ca sante don téré bokku ñu ca ak fi mu traverser ba ci fi ci ñu di ci bolé ala sante go xamné dafa lam Mauritanie ak Sénégal ak adulé jaru ko jaru nako ñukal baxula kon nak nañu sante yalla té itam mu def ko muy lo xamné li li passé won ci digënté ak Sénégal ak Mauritanie yal nako fa yalla yamale kep te itam fu yeungu am li yalla defal Senegal ak Mauritanie yal nako fa yalla def ba jam am ñaari president yi jubo te tek jubo gi ala alhaq wa sawab njabo gi jubo baña bodante bañati def dara ndax mu bañati ñu jural lu melne li won yal nako fi yalla yamale nañ jang lool Serigne bi ne dajé bi yalla nek dajé bo xamné yalla da nañu ci gennel njariñal aduna ak lul akhirah ñu gongi ko ba delu ci kër ya néna bu ñaané ba nu gongi ko delu ci kër ya itam bakkar yi ñi xéet rek la bakkar ci bopam néna yi xéet muy bëgg wax la bi nga def ci faté bakkar bi nga def te sa xel genn na ca nga faté ko la nga def ko ci sa banexu bok wala bang koy def yow ya ko tay def ko wala sheytane man manela ba nga dem ca wala sheytane la manon mursam xel ba nga dem ca wala mudi njumte wala da nga jumon def ko ndegam ci suñu digante ak suñu borom la ndegam suñu digante ak suñu borom bi la yalla na effacer lepp yalla na yalla far lepp ni wureud waxam ji bu wax ne fa ulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanatin wa qawlihi innal hasanati yudhibna sayiat yalla ko yalla def ci ayam joju mu ne ulaika alladhina yubaddilullahu sayiatihim hasanatin gañoñe yalla ne ma bëgg wala gañi ma jënal te bëgg leen seen ñaaw teef dama koy def ay ñeek fay leen ko ñu dugg aljana wala jeneen waxam jumne innal hasanati yudhibna sayiat suñu jëf yu ñaaw yi lu mu bari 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 suñu ben ben yu rafet yi yalla ne mom la koy pompé dara du len top yalla ko yalla defé non neena suñu bakkar kon yalla nako yalla démé nonu sudé ci suñu digënté ñun jaami ta yalla ne bakkaru kenen yonam lekku ci budé bakkar bo xamné nak sa moromam jaam nga ko sekkal té yalla ne yonam nekku ci yalla yalla wootu kenn ku nek ci ñun ëlëk xobbil lepp lu la waré fa top wala nga dem te deb gi yalla na yeex ba su ëllëgé rek nga dagu dugg aljanna néna su fekké ni ci gogu wala nak la la bakkar bi topé yalla na yalla wootu
kenn kep kenn ci nun xobil ñu li ñu nuy top ba ñu libar ba buñu démé ci kanamam daagu dugg ci aljana je rek fi seus yalla mom lu mu def ñaar la ko def serigne bi ne yalla lepp lu mu def ñaar la ko def gisulo tribunal neena gisulo tribunal bi chambre d'accusation amula neena chambre d'accusation amulam an kay amna kay leg leg president yi ak avocat yi dajé leg leg president yi ak avocat yi dajé ne becc ab dossier avocat bu nek jaxne xawa fan lay jaar ba plaider wajibu mu mucc neena avocat bu nek jaxle nan xawmu fumay jaar ba plaider wajibu mu mucc amna wala det neena lolu amulam borom affaire bi ci nen la tok suko defé accusé bi mom dafa tek tok ci nen ndax xabul su noppé kër ga lay delu wala day delu wat ci prison gañu buñu lay lañay dossier bi kërëm lay delu wala ci place bu nugu ba suko defé ñu gennat suko defé nak gaay yi gisé ci biir ba noppé rek dal di ni teul gennat né nolié dal di ni nak diiw mu ñepp xol ko ñu né sa affaire tek sa affaire dara nekatu nolié nolié dara nekatu yalla dana ko def néna nonu yalla dana ko def ak jaam lélé mu won ben jaam ci suturam bu yaabi mom yalla ci suturam bu yaamu talal jaam kéri jëfëm né ko téwi taw do sé né ko ah gis nga li nga jëfëm mo né ko waw néna jaam bi ni yalla waw mu ne ko lu xew nak yalla ne ko waw lu xew nak yalla ne ko nak legi lu xew nak lu dess mu ne ko dara man dul xew lu sa yermande ah jam bi ne yalla dara manu fe xew lu sa yermande am mu ne ko xam nga ne yermande mbako mom ay yalla ne jam bi ah xam nga ne yermande man rek ko mom mu ne ko xam na ko waye ci sang mbax yama ko xamal neena jam bi ne ko xam na ko waye ci sang mbax la ko xame de mu ne ko kon nak lu xew legi neena yalla ne jam bi kon lu xew legi mu ne ko sa yermande ak lo dogal jam bi ne ko sa yermande ak lo dogal ci mom de mu ne ko demal yalla ne ko demal du gadjan yalla nagn ko yalla defal yalla na yalla defal le mbir mi nonu ñu ngey duñu serigne aduna cissé ak ñu serigne makhtar cissé ñu serigne aliou cissé bu jaamal serigne makhtar cissé ma ngi nuyu baye alhaji malik ngom mi ngi nuyu baye alhaji malik ngom bu pal alhaji babu yane waxna ma kilifa yi dik ñu joge kessa bambay ak mune alhaji babu yane waxna ku ci joge kessa ñom gor gi sosé ndjay ak na yaay alhaji modi jaña kilifa yep ngi fi yep yep ni mamoudou touré mamoudou touré ngi fi ma ngi nduyu bachirou bachmout diop masmout diop ngi fi docteur ñep rek mbay ñang babakar ñang nenañ mu ngi fi avocat ma ngi len du nduyu rek nena danaka dal senegal kenn dessu alaykum jam mim ñep mim ma pilari yalla bu ngeen deggé assalamu alaykum mim momu amul ben doom adam bu mbay mi ma pelleri yalla neena mi momu mbolo la yalla nagn fa yalla dugal yalla nagn yalla dugal cien yegu mi gogu le mi maragi bismillah makhtar makhtar kebe bismillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahil qa'il fi muhkam tanzili wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه الطيبين الطاهرين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فهذه نصائح ووصايا أوجهها إلى نفسي وإلى صاحب الفخامة رئيس الجمهورية السنغالية السيد عبد جوف وأعضاء الحكومة والبرلمان وأصحاب الفضيلة والمشيخة العلماء والأساتذة وأئمة الجوامع والمساجد والزعماء التقليديين والمواطنين والمواطنات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة والأحباب فليكن في كريم علمكم أنه ما حملني على هذه الدعوة الإسلامية الشاملة إلا ما قاله خطيب الأنبياء سيدنا شعيب على نبينا وعليه وإخوتهما أفضل الصلاة والسلام أميغا خمني يرمندم lamb na képp ku ko gëm ak képp ku ko moy fi ci aduna waye yermade joju it ñamuy lamb ci aduna moy ñi ko gëm te gëmub yonentam sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ginaaw bi loolu weesoo mi ngi yëkkati nuyoo yu sell, yëkkati ay ndenkaane ak ay laabiire yoo xam ne boppam la ci jiital. Su paree kam cay teg moo di ki yàlla teg réew mi ci loxoom muy président Abdou Diouf. Ñam cay teg moo di mboolem ñi bokk ci gouvernement commencé ca premier ministre ba wàcc ba fa mu gën a suufe. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ay député lañu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ay kilifay parti lañu. Nee na mi ngi nuyu ñi nga xam ne yàlla daf leen fee teg pour ñu war a wommat jaam yi itam jëme leen ci seen borom tabaraka wa taala, muy ay kilifa di ay ilimaani jàkk ak juma ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ay chef coutumier lañu ak mboolem koo xam ne Sénégal lamb na la ak mboolem li wër biir Sénégal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu nuyoob l'islam mu di assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mucc ak yërmande ak barke bu bàyyikoo ci yàlla, yàlla nañu lamb ñun ñëpp. Nee na su loolu weesoo mi ngi xamal nit ñi ne leen woote bii mu woote dara taxu koo jóg lu dul lii muy bëgg a wax, wala boog fondement yi nga xam ne ci la ko teg ba tax mu woote mooy ayat qouraniya yii ñu jàngoon war koo firi ak ahadith nabawiya yi ñu jàngoon war koo firi. La yonent yàlla Shuaib waxoon ne man daal bëgguma leen a digal wala ma tere leen lu bon ba noppi di def safaan. Nee na loolu moo tax mu woote woote bii di xamal jaam yi ne leen in uridu illa al islah, bëgguma rek lu dul yéwénal ak def lu baax sama kemtalaayal kattan. Nee na xanaa ak bëgg yiw bëgg jàmm ñeel boppam ñeel mbooleem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah, di ñaan sun borom tabaraka wa taala yàlla nañ yàlla jéggal bépp bàkkaar boo xam ne mas nañ koo def, di ñaan yàlla lépp loo xam ne suñ ko defee danañ ci am texe adduna wala texe alaxira yàlla nañ ci yàlla wommat jëmeñu ca ñun ñëpp. Nee na sun borom tabaraka wa taala moo wax ci alquran ne waxanteeg yonent bi ne ko wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin, waxanteeg yonent bi ne ko nit doomu aadama dafa gaaw a fàtte. Su aaya wàccee tey bu koy xupp balaa am ñaari fan mu fàtte ko, kon boog na nga sax ci seen nopp di fàttali subaak ngoon, soo ko deful rek musiba dana am. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin, sëriñ bi nee na loolu moo tax mu ñuy fàttali. Bu ñaareel bi sunu borom tabaraka wa taala dafa giñ ci jamono wal asr, yàlla nee na maa ngi giñ ci xeetu jamono, wala boog maa ngi giñ ci takkusaan ngir màggaayam, wala boog maa ngi giñ ci jamono yi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala jamono yépp. Ñu ne al googu ci baatu al asr alu istigraqiya la, nee na seekal yépp la dugal ba keroog yowmal qiyaama taxaw. Yàlla li muy giñ moo di innal insaana neki xeetu doomu aadama la fi xusrin, aji nekk la ci perte. Bu ko defee xanaa xel yépp war a tiit yàlla am ñu mu settee ne illa alladina amanu wa amilu salihat, lu dul ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ngëm gu mat sëkk ba noppi boole koog nag jëf-jëf ju baax, duñ ca yem xanaa di dénkante ci dëgg di dénkante ci muñ. Loolu moo tax sëriñ bi woo ñu ngir dénkanteeg ñun. Bi ci tegu moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne diine laabiire la ak diinu nasiha. Ñu ne ko kan la ñuy laabiire, mu ne lillahi, yàlla kenn du ko laabiire, waaye ni nga koy laabiire moo di nga topp alquranul karim, lépp lu ciy ndigal nga jëfee, lépp lu ciy tere nga bàyyi, jox sun borom tabaraka wa taala li mu yeyoo ci màgg ak rëyaay nga bañ cee wàññi dara. Loolu mooy an nasihatu lillah, an nasihatu li rasulihi, laabiire ñeelub yonentam sallallahu alayhi wa sallam moo di nga gëm ko, gëm ne yàlla ko yónni, gëm tamit ne amul benn yonent buy ñëw ginnaawam, gëm tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonent yi yàlla yónni woon mooy seen kilifa. Képp ku ko bëgg nga bëgg ko, képp ku ko noonu nga noonu ko. Loolu moo di an nasihatu li rasulihi, an nasihatu li kitaabihi moo di nga topp alquran, an nasihatu li aimati almuslimin mooy kilifa yi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg ñuy kilifa jullit ñi, nga ànd ak ñoom di leen dimbali ci dëgg te bañ a ànd ak ñoom ci caaxaan. Kooku moo di an nasihatu li aimati almuslimin, an nasihatu li aamatihim moo di ñëpp
nga bëgg leen ngir yàlla, sopp leen ngir yàlla, ànd ak ñoom li wacillaahi tabaraka wa taala. Ku ci feebar nga seeti ko, ku ci tële soo ko telee nga dimbale ko, kooku moo di an nasihatu li aammatil muslimin. Nga bañ a wax ne kii kat bokku maa ak moom tariqa lu ko jot sama yoon nekku ci, wala ñoo bokk tariqa waaye cheikh bi mu jàppe wu ma ci, wala boog nga ne ñoo bokk tariqa waaye cheikh bi ko jox tariqa bi man jox ma ko bokkuñu, wala boog nga bëgg a wax ne bokkuñu koñ, wala bokkuñu parti, wala boog nga bëgg a wax ne kii bokkuñu parti, wala bokkuñu jàkka, wala boog nga ne bokkuñu jàkka, wala sax rek neexuma, wala boog nga bëgg a wax ne kii kat neexuma. Na la wóor ne waxtu woo ne jàkk jaam ne neexu la rek bañ nga yàlla. Na la wóor ne waxtu woo xoolee ab jaam ne ko jàkk ne neexuma rek bañ nga yàlla. Yow seen nu wax. Seyduna Nuux. Sëriñ bi ne Seyduna Nuux. Mi ngi tudd Yashkur. Nee na Yashkur mooy tur wa dëgg-dëgg. Lu tax ñu tudde ko Nuux? Lu tax nag ñu daan ko wooyee Nuux? Dafa romb benn xaj. Dafa masoon a romb benn xaj. Melo war a fetul dara. Xaj ba daal taxu koo taaru dara. Waxu ko sax ci lammiñam. Nee na Nuux kat lammiñam yënguwul sax. Waaye cib xolam. Waaye cib xolam rek la ni. Mu ne ci dëgg-dëgg xaj bi de daal moo ñaaw. Nuux ne xaj bi daal moo ñaaw. Yàlla ne xaj bi tontu ko. Yàlla ne xaj bi tontul Nuux. Mu ne ko su fekkoon ne may bindi sama bopp dana rafet lool te doo ma dàq. Xaj ba walbatiku ni Nuux, ah yow ayibaloo ma, su ma doon bind sama bopp damay taaru na yow. Yont yàlla Nuux di jooy di dëjjatu. Yont yàlla Nuux na ci nitug yàlla loolu frappé ko muy jooy dëjjatu bu metti boobu mu doon def. An nawxu mooy firi dëjjatu. Nee na an nawxu moom la ñuy firi dëjjatu ci arab. Mi ngi xaroo ci anaaxa ji firi dëjjatu na. Nee na boobu baat boo koy tas mi ngi jóge ci anaaxa ji wax ji firi dëjjatu na. Moo tax waxuma sax doomu aadama. Su ngeen. Nee na waxul doomu aadama sax. Waaye sa gannaaru bopp gi sax. Waaye sa gannaaru bopp gi ci kër gi sax. Yéen a bokk mbir. Nee na yéen a bokk mbir. Dafa soob yàlla gannaar gi judd. Dafa soob yàlla gannaar gi judd. Mu soob yàlla yonent bi judd. Mu soob yàlla sallallahu alayhi wa sallam judd. Mu soob yàlla keneen judd. Mu soob yàlla keneen judd. Waaye beneen bés a ngi ñëw boo xam ne gannaar gi dana ca jaar yow mi ko moom daa ca jaar. Waaye bés a ngi ñëw boo xam ne bii gannaar ga dana ca jaar yow mi borom gannaar danga ca jaar. Ca mooy dee. Te mooy dee nag. Yàlla rekk ci mucc. Yàlla rekk mucc ci dee. Ak juróom-ñett yëf. Ak juróom-ñett yëf. Xeebaate yàlla nañ ci yàlla musal. Sëriñ bi nee xeebaate yàlla nañu ci yàlla musal. Am na kenn ku ñu wax Abdoulaye Al Andalousi. Nee na am na jëmm ju ñu daal wax Abdoulaye Al Andalousi. Ay taalubeem 12,000 la woon. Nee na ay taalibeem matoon nañ fukki junni taalibeek ñaar. Am na ca ku ñu wax Chibloun. Nee na am na ca taalibe bu tudd Chibloun. Wattu woon na ci ahadithu rasulillahi ñetti fanweeri junni. Nee na kilifa googu mokkaloon na ci xadiisu yonent bi fanweeri junni xadiis. nekkoon na it koo xam ne juróom-ñaari jàngine alquran yëpp wattu woon na ko. Kilifa la goo xam ne mënoon na juróom-ñaari jàngine alquran yëpp itam. Mbooloo ma bari na lool lool. Kilifa ga mbooloo ma jéggi woon na dayo. Waaye yàlla nattu ko. Waaye yàlla nattu kilifa googale. Jaarale nattu ba ci nit ñi mu gis xeeb leen. Jaarale nattu ba ci nit ñi mu gis nag xeeb leen. Man daal àgg naa ci mbaax koo xam ne kenn ci sama mbooloo mii rek wecc na mbooloo mii. Gis boppam ba ne man day waxuma mbooloo yii may romb waxuma man ak ñoom waaye kenn ci sama mbooloo mi rek wecc na mbooloo yii. Sama borom dal koy nattu. Yàlla daal di koy nattu fa saasa. Rikki hadis yëpp. Rikki hadis yëpp mokkaloon mu fatte yëpp. Rikki alquran ca dënn ba. Rikki alquran jëwoon ca dënn ba itam. Bam koy rekki nag. Bam koy rekki nag. Bi loolu duggee ci xolam. Bi loolu duggee ci xolam. Te mooy xeeb mbooloo moo mi. Te mooy xeeb ay doomu aadama yu mu romb. Mu dal di yëg xolam di yëngu mel ne garab. Nee na ba ko yàlla yi rekki jëmm ji dafa yëg rekk ni jëmmam jàng yëngu ne garab ci lul sagoom. Ndeke xol ba. Ndeke xol ba la. Am lu ca naabe. Am lu lépp
peur naawé ci xol ba yegg né li day fa am lu naaw mu yegg né man day sama xol bi amna lu ci joggé nek li man ba yalla mom la yalla nek ngëm ga wala yaas billahi li man ba la yalla démé yalla nañ yalla mussal ci xébaat señ bi né kon yalla nañ yalla mussal ci xébaaté yalla mussal ci xébaaté señ bi né yalla nañ yalla mussal ci xébaaté yalla mussal ci xébaaté señ bi né yalla nañ yalla mussal ci xébaaté lepp yalla yalla reuy ci ñun ni yalla reuy ci señ bi né lepp yalla yalla reuy fi ñun ni yalla reuy fi ñun ñu delu ci né nit ak la bu mama yam néna ñun né delu ci né nit ak mom ñoyam bu dé fas wo mom la yéena bokku ku len bind way yéena bokku ku len bind kenn ku nek ci yeen amna besub judd xamal na yak fas wi ku ci ne amna bis bo gané aduna na la wor ne besub denc ci sa kanam yak fas wi na la wor ne sa besub de fas wi ci kanamam yewit sa besub denc ci sa kanam juroom ñett rek ka fi sax ci coobare yalla samaniyatun hukmul baqa'i ya'umha min al khalq wal baquna fi hayz al adam nena hiya al arsh wal kursiy narun wa jannatun wa ajbun wa arwahun kadha al lawh wal qalam juroom ñett yoyu rek ci bu kattanu yalla ñoo mucc ci de ñodul de kudul yoyu juroom ñett da ngay de hiya al arsh nena arsh ci bopam du de wal kursiy kursi itam kay du de narun nena safara du de wa jannatun ajana it du de wa arwahum nena ruh ci bopam yaramay de waye ruh du de wa ajbun ak yakhub yamar ki nena yakhub yamar ki ci doom adama it ak ci leneen lu doom adama du de sarpanci xamnañ yakhub yamar ki nena yakhub yaram yamar ki bu dul ci nit sax sarpanci defar gal yi xamnañ moy lan du de bato wala gal nena bu de bato wala gal dajji ko ba jeexit bu gal ga dajje ko ba jeexit amna fa lu ca dess lo xamni suñ ko del liggey amna lo xamni ci lañ deggon di liggey lolé da fay dess bu ñuy liggeyat ci lañuy déparé juroom ñett yoyi ñom la fi ñett kullu yi bayyi yoyu juroom ñett nak la fi ñett kullu yalla yi bayyi lulul ñom kullu yi yobul kullu yi du manuñu dara yalla waye kullu yoyu kat munuñu fagaagal dara yalla ay fagaagal kullu nafsin dha'iqatul maut neena yena jang di bepp bakkan bu mos dundu da nga mos de man alayha fan yena jang ni lepp lu yalla def ci ko dend bi muy ngelaw mos danam fi massa joge kullu shay'in halikun illa wajhu law al hukm ilayka yena jang ni lepp lu dul yalla dang fi jog yalla rek des fi ndey jor ak ca moñ ko ak souf lepp ngelaw muy yalla rek bismillah mukhtar mukhtar bismillah kon bo mune tuti rek dana doy mu waxtaan ak nit ñi señ bi ne ñew bi rek lu waxtu yi gatt yalla mën na ci défaré lepp yalla nako ci défaré néna maxtaar yegalé tuti ci lim bindon rek waaw néna néna maxtaar sa maam néna sa baye kat bo telu la gattal mbir mi kat yeureum ko day def lam daan wax sa mam Cherno Saïdou Nour suko wo ante ko mu taggo toge gune mu continuer te ko mu ne Alhaji Mustapha Nel Sani Diaye Cherno buma bayiwul ma dem damay def yefi jam dette moy peccet daw rek neena kon nak Cherno Muntaga mi di njital dajji bi mom la koy daldi wax waaw kon bok bu serigne bi waxe liko tax mu wote bi ba nopi li nga xamne moy ndayu waxtan wi modi ne senegal ñun ñepp dañ ko dekke te kep ko xamne bi bepp nit bo xamne gis nga fi lo xamne jaaduwul ci doxin wo xamne su amé bateau bi bu suxé ñun ñeppay suxando dañ ko wara waxtané lolu bi ci gëna am solo yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam mo ñuko jangal mo ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kumu mana don ci yeen ab sammu nga te bu ëllëgé yowmal qiyamah la nga don sammu yalla dina la ko laaj ki nga xamne ki moy borom kër sammu la ci soxnam sammu la ci ay domam ki nga xamne ki moy serigne daara bi sammu la ci ñi nga xamne bi ñom lay jangal kilifa diine gi sammu la ci ñi nga xamne ab sammu la ci ñiko yaakar ci walu yalla ki nga xamne ki itam mo jité rew mi sammu la ci ñi nga xamne ño dëkk rew mi ñom ñi ñepp bo ëllëgé yalla dina leen taxawal laaj leen kon bok
mu mel ni fii ci Sénégal dañ fi seetlu ay xeetu yàqu-yàqu yoo xam ne mi ngi bëgg a tukkal réew mi. Bàyyeendiku gi ëpp bi ci gën a am solo moo di dem nañoo dem ba sécurité publique amatul. Fu neex waay mu sàcc, sàcc ba noppi yore sa ngànnaay, rey sàcc alali jàmbur ba noppi faat ba kanam. Loolu ñun ñëpp seetlu nañ ko ci réew mi. Mu nekk mbir moo xam ne mii ñi yàlla jox kattan ñu yore doole fii ci biir réew mi muy président ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam di gouvernement ñoom la yàlla jox doole pour ñu war a régler loolu. Ndaxte kilifteef mënul ñàkk ci réew. Ki yàlla jox kilifteef jox la kattan goo ko war a exécuter, yow yaa war a fexee ba assurer mbooleem ñi nga xam ne bii dañoo dëkkee ci réew mi nga assurer leen ba ñu mën a am sécurité. Suñu borom tabaraka wa taala wax na ne ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf di xeex contre suñu borom tabaraka wa taala wala ñuy attaqué guerre sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wala ñuy yàq ci kaw suuf tax ba nit ki mënatul tëdd nelaw, mënatul génn wóolu ne bu demee dana bàyyi njabootam ci jàmm, yàlla nee na ñooñu atte bi ma teg ci seen kaw moo di nañ leen rey. Kon boog defee naa ne jaam warul ëpp yàlla yërmande. Yàlla atte yi nga xam ne moom la wàccee wax ne ku def nangam nañ la def nangam, atte yooyu suñ ko doxaloon kon ba léegi réew mi dana am jàmm. Kon boog maanaam bokk yi jox ma maa ne yow ma man pour applaudiser dee ngeen fi ma jaar soosuma dara dama nettali li yàlla wax. Fii kenn du fi applaudiser, ñun ñëpp a yem kenn yarwu ci. Su ngeen yaru woon du ngeen tàccu ci jàkk ji. Nañu déglu lu ñuy wax suñ demee ñu jariñoo ko rek. Ñun ñëpp a bokk réew mi ndax jàmm am yan lañ ko yàlla defal. Waaye man du ma jóg pour di waxtaan dara loo xam ne dama cay tontu dara wala ma di ca waxante dara wala ma di ca gaaral kenn. Qaala allahu qaala rasulullahi rek ci lay wax ak olamaaw du caageen leneen ngeen baal maa ko. Sëriñ bi nee na su fekkente ne bii loolu am na kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne bii ñoom la yàlla jox kilifteef ci réew mi ñu seet nan la ñuy mën a doxale ba jàmm am ku ci nekk mën a am sécurité te loolu pour mu mën a am nguur gi ak kilifa gi na jox ñi nga xam ne bii ñoom ñoo yore tribunaux yi di atte ak ñi nga xam ne bii ñoom ñoo war a dogal yoon yi ñu jox leen doole joo xam ne danañu mën a wéyal yoon te kenn du def benn pression ci seen kaw. Ñi nga xam ne bii ñooy kilifay diine ji bu ñu jëfandikoo seen kilifteef ci kaw nguur gi ba tax yoon du mën a jaar yoon du mën a dox. Ñi nga xam ne bii itam ñoo fi nekk di ay kilifay aada wala boog ba ci kilifay nguur gi ci seen bopp bu kenn jël doole ji la yàlla jox nga def ko barrage ba tax yoon du mën a dox. Ndax nee na aljamiu mutasawuna amam alqanun, nee na loi su fi nekkee ñëpp dañoo war a yemoo ci kanamu loi boobu. Nee na sunu sang sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci exemple bu leer. Dafa mas a am benn kilifa bu jigéen boo xam ne ci Quraysh la bokkoon, nekkoon di jigéen ju noble, mu sàcc gaa yi di ko déeyante ci seen biir wax ne kilifa gii day suñ dogee loxoom musiba dana am ndax kilifa la nangam ak nangam. Ba ko ba gaa yi tiitee ñu ne daal xamuñu nu ñuy def, nañu seet Usama xale la taxaritu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ñu yebal ko bu demee mu ñaanal ramm ndaw soosu nga xam ne dafa sàcc. Ba mu dikkee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi kanam gi dafa xonq curru ngir mer, ne ko yow Usama ndax yaay ñëw di ma rammuloo ci loo xam ne yàlla teg na ci ab attem ba noppi. Xanaa xamuloo ne li alagoon ñi leen fi jiitu woon moo di ne ku tedd ci ñoom ab noble bu sàccee dañ koy bàyyi, koo xam ne kii amul dara dafay baadalo bu sàccee ñu teg la yoon def ci kawam. Maa ngi leen di giñal ne Fatima mi nga xam ne mooy sama doom bu sàccoon danaa dag loxoom. Kon boog sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañ bokk yëg ne ñoo bokk yemoo ca kanamu loi. Loolu buñ ko defee incha allahu jàmm dana am. Nee na bokk na ci itam li nga xam ne bii yëngal na réew mi moo di nañu seetaat télévision bi, nañu seetaat journaux yi, nañu seetaat rajo bi di ci def ay émission yoo xam ne danañ ci mën a yar sunu doom yaru diine yar bu am solo. Ndax nee na tey am na ci ay film yu ñuy génne yoo xam ne bii la cay génn dëppoowul ak jikko
te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dañ ma yonni ngir ma matal tedd ngay jikko yi ñu wax ne xéet yépp seenu dox ak seen jëm kanam mi nga aju ci seen jikko yu bax bu jikko yu baxé xéet wi danañ dem su baxul duñu dem kon bok lepp lo xamne suñ ko tege ci télévision bi dana tax xalé yi nga xamne dañuy dooro juddu man ci donné ay jikko yu bon bo bu ëllëgé duñ mëna nek mas gu bax yoyu film ñi ngi ñaan ñi yalla tek kilifté féré mi ci seen loxo nañu koy censurer diko sét bu baxa bax wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum zahabat akhlaquhum zahabu neena du gaayu bax yi fi jaaroon di duñ def lu bon duñ ko wax ci lu bax lañ dekk suba ngon ñoñu donte seen jëm ya def nañ leen ci suuf ñu rapit seen jikko yu rafet yoyoo fi dess loolu mo lay wone li makhtar wax jikko ju rafet kep ku yilifam rew wala nga am dom war nga ca son ndax ñom jikko ju rafet seen suñu bay buñ dar wax modi mbay neena seen bay buñ dar wax modi mbay ku ñepp xam la woon ci tangam neena ku ñepp xamoon la ci jamonoom kon ci tiwawon neena tiwawon la dekkon di sayyidul haj malik di weur fumu amé ay bokk yu mu andal jaamu yalla bi mamal haj malik radiyallahu anhu di weur ndax di wut bokk yu mu andal jaamu yalla jaar fu nek jaar na bereb yu bare bari yalla andi ko tiwawon ba yalla indi ko tiwawon mo am jamono bo xamne bi leuf doxna digeunte njabotam ak njabotu kilifa dekk ba mamal haj malik nak yalla di dem ba digeunte njabotam ak njabotu wa dekk bi leuf dox sen digeunte ñu ne rous lañu seydil haj malik duñ ko ko wax ñu ne ah goné serigne bi day joté nak sunuy goné waye nak rous nañ ko yeggé serigne bi mbir ma di dox ba ne tok ci nopp seydul haj malik waye yalla def mbir may royat nak di royat ba dugg ci nopp mamal haj malik radiyallahu anhu mu dajale magi dekk ba mamal haj malik nak bam ko lélé mu dajale magi dekk ba waxtaan ak ñom waxtaan ak ñom leen man day dama doon wër di am ñuma andal pour ñu dimbalenté wuti yalla xew xew am bu nek sama digënté njabot ak seen njabot yalla def na xew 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 ci sama digënté njabotu bop ak seen gos te ma wara bok ci ñinga xamné suko yalla dé laaj te ci lay bok te ma wara bok ci ñinga xamné bu yalla yi laaj xew xew bobu ëlëk responsable laaj ngeen am ci man kër sa nepp ko bama dem ci kanamu yalla yeen ngeen di am ci man kër sa ne du ngeen mako wax ma lijeenti ko teel xana nar ko nepp bama dem ci kanamu yalla te su boba xawma fu may jaar ba raw té bu boba kanam yalla na ku fa xass dem xamoo foy jaar baraw su dé lol rek bu féké ni rek la nara dëkk ak yeen tagu len té wuti fenen fo xamné fi doxalin wa du mel non ah ma tagu len wuti yenen bokk yo xamné ëlëk nañuy dëkk ak man nañuy doxal ak man du mel ni yalla yalla boole xol yi kon yalla yalla boole xol yi yépp yi ko sabab moy ñak andugu deggu serigne bi neena bo gisee yi xew yépp te gëna lunu liko sabab moy ñak andu gu deggu waye su andu gi deggo waye bis bu andu gi deggo u duggu won ci mbaxu yalla ak yermandem ci mbaxu yalla ak yermandem duñu perdre ben bien kon day sunu menam kom wala sunu genn ganjer duñ ko ñak su fekke ne bayyi bu ñu lu yalla wax ne nañ ko bayyi waye bu fekke bayyi wu ñu nak li yalla ne nañ ko bayyi dañu dem ba perdre suñu bien dañu dem ba suñu ganjar day ñu ñak ko yalla ne na ngeen wattu tirayma yalla ne na ngeen wattu nak worante wala juyo xëccu ak xëccu fa tafshalu ngeen yonjax su ko defé su ngeen ko bayyi wul day yonjaxaleen cey fek yonjax modi échec yonjax ci wolof mom la tubab yi wax échec su ngeen defé échec su ngeen defé échec nak ngeen perdre seen bien ak seen lepp su ko defé seen lepp ngeen di ñak ñakale seen ganjer ci biir yalla yalla boole xol yi bam bi ndox mi delu fa mu daan jaar kon seen bi ne yalla yalla boole xol yi ba ndox mi delu ci ballu way bu jëk ba Moussa Makhtar dawli tuuti tek Makhtar mu ne nga dolli tuuti nak doora taxaw kon ñi ngi wey ci liñ doon wax ci film yi télévision bi dafa nek jumtuway bo xamne nim mané jangal nit ki pour mu yewu non la mané yak serigne bi néna nak mu sanni fofu touti kaddu ñun alquran daf ñu joxon nako xey néna nun alquran joxon nañu xeyte suñu juddu yu rafet yi joxuñu ko suñu juddu yu rafet yi joxuñu ko
sallallahu alayhi wa sallam biko yalla yonne mu ñew sallallahu alayhi wa sallam biko yalla yonne mu ñew jikko yamu fi fekkon te ñu deppok l'islam waxu ca dara bu mu ñewé chamber yi fi jikko yi mu fekkon nak nit ñi te mu deppok l'islam dako fa baye ak ñom xey maudi civilisation neena xeyte moy civilisation bok da ci li nga xamne moñu lor serigne bi ne bok na ci li nu lor nak xayuk senegal ak xayuk kadior ñu ne ko fi tegg ñu bayyi fi xayuk senegal ak xayuk kadior ne ko fi tegg di jeli yenen civilisation yu bayyi ko ci bitim rew di do topoto ji nak civilisation bu nu bayyi ak xay gu nu bayyi ko ci bitim rew te lañu andil kat modi la nga xamne ñom ñepp unanimité dajé nañ ne bu mu fi xewati te kat ñom lañ ni jeli la ci bitim rew indi moy sarit ma nga xamne ñoñe mu ko jele ci ñom ñom dañu dajé won ni li mom bu ko fi kenn gisati mu di mbalit mo xamne dañ ko balé ci seeni dëkk ñew soti ko ci suñu kaw ñu sëgg ñu soti ko ci mu melni mbalit mo xamne dañ ko balé ci réewum jambul ñew nu sëgg suñu gannaaw ñu soti nuko waxuma ne buñu andalo ak wa bitim rew seen bi ne waxul ne day bu na andando ak bitim rew ñun ñepp jaami yalla lañu ndax nok ñom ñepp jaami yalla lañu nañu collaborer te kenn ku nek ñu bayyi la ci la tax yalla bind la way nañu lengo rek nañu lengoté ku ne nu bayyi nak bayyi lak na la yalla bindé su dé ci commerce ak lu ko niru bu dé ci jaay ak jëndok lu niru lolu waye nak su dara desulé waye nak bu dara desulé nak dudul ay jikko lu moy ay jikko nak jikko yi ñu juré jikko yi ñu sunu maam yi juré suñu diiné santu ñuko suñu diiné delu ñuko sant ñu japp ci loola waye nan japp ci loola ñoomit ñu japp ci la leen doy te bañ muñu baña tojante bop waye ñoomit ñu japp la leen doy nak te tojante bop ak ñoom duñu ci fekk amna aflam yo xamne mi nga genn neena amna film yuy genn nak xawi ko nga ca leg leg nga gis jigen ju xawé ku wala gor ak def lo xamné li gor ak diiné bañ nako wala ñuy defante lo xamné gor ak diiné ko bañ loli loli dal man dal dama jappé sama bop ben mbedd mu mak néna mom dafa jappé bopam mbedd mu mak ay kërëm ko sekk ay kër sekk ko ci ndey jor ak chamoñ ci walu ndey jora wu ca moñ ñu ne ma bu ci romb ben keur bu yaqku bo ci romb mu yaqku lo ci man ci defar def ko ñu ne ko abdou jaral ci mbedd mi di xol ndey jora ca moñ keur go fi gis mu yaqku dal lo ci man nang ko ca daj ba mu defaru keur yi moy ban keur yoyu muy junji moy yan moy walu doomu adama moy walu doomu adama ak walu yalla wi nga xamne mo war doomu adama ci yalla ak walu yalla wi war doomu adama ci yalla muy muy lo rom ci lo xamne li dana andi jamar lo yow abdulaziz ñeem manam aji digle ne ko yow abdudal lepp lo rom lo xamne jamar lok doom adama yi man na ci sababo waxuma sax sa bokki senegal waye foko deg te man ci dar waxu ñu sax bokki yi nga bokk dekkal rewum senegal waye bitim rew moko deg sax te man ci dara luma ci doon def ci sa kem talayel katan la ci res bayyi ko ci loxol yalla fu mu fu xewé dal def ci sa kem talayel katan la ci des nga bayyi ci loxol yalla kon nak lepp lo xamne deg na ko ci senegal mu di jamar lo mu ne kon nak lepp lu mu deg ci rew mi ñi wax senegal mu di jamar lo muy tak tak doon tele ben guxu ndox la mo doon sawé sama bakkan war na ko soti ci xalwa neena muy tak tak lo xamne su fayul di musiba donte guxu ndox la yoré bo xamne su ko wona suwul mana am loru mom mom dal nako xep ci xalwa rek ndax mu fay jamam ndax daw la yalla wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa deug la suñ ne ko mo abdu ndox mi lu tax nano ko xana faye ko xalwi mu ne ah xana la yalla wax tax ma def ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum qasatan wa alamu anna allaha shadidul iqabi dawal fitna jo xamne defa nga ne yow donte dono ci dara wala sa kenn dono ci dara it bu lawé dana la tiqal wala ma def ko bok ngir sayyiduna jibril wala bok señ bi neena mu def lolu ngir sayyiduna jibril alayhi salatu wassalam setal sayyiduna jibril daraje ji ko yalla jox setal jibril daraje ji mu am fexé bay ndawal yalla waye amna juroom ñaar yef yu yalla jaglel doom adam waye nak yalla ngi yenke wal doom adam juroom ñaar yef yo xamne bokkon na ca benn bo xamne bi taxon na jibril jaral nako mu genn ci koru malaka te nek doom adam
ben nga ci bu am njariñ bo xamne ba jibril yere njariñ yi ci bir ngeejo won na genn ci koru malaika ni mu foré nek doom adama ndax mu meuna am lolé té moy défar yaqku yaqku mu nek digënté ay bok té moy digënté ay bok yu am yaqku yaqku nga défar ko bi ci dess sëriñ bi né bi ci dess moy walu diiné ji moy walu diiné ji man aw ma sulta aw ma saytara néna mom amul katan amul sañ sañ sulta moy am baat ak pouvoir bo xamné yow yaay wara wax nit ñi def ya wara téré ñu bayyi awmako sulta moy baat bo xamné ya am sañ sañ wax ñu diglé ñu def wala nga téré ñu bayyi awma saytara saytara moy dominer ay nit ba lo xamné bëng nga ko mom lañuy def lu la neexul ñu bayyi néna loolu ñuy wax saytara yi di firi manam yilif ay nit not leen ba lo wax lañuy wax lo def lañuy def lo bayyi ñu bayyi way xana ci société bi la bok waye nak yoyu yep bu ko ñaké it nak xana bok ni ci société bi nak société bi bëgg na mu dox ndax sama code part su gëné maam luma dund néna bëgg na société bi dox ndax yalla code part bi mu ci am su ñëwé duun ba mu am lu mu dundé dund ci walu aduna su ko défé mu dund ci walu aduna dund ci walu l'akhirah dund ci it ci walu l'akhirah né man na kayté sama lamine na jema sawé sama bop sa kipe néna man na té bopam jema sawé bopam rek bopam doy ko seuk waye lol fasu mako yeen def ci sénégal waye mom fasu li yéné dundé nonu ci réew mi waye nak lepp lo xamné li jem na ko ci té manuma ko té am loxo yomu nek té suma fa jaaré lama ci bëgg dana ko am réew mi am ko dana ko jaaré ci ñom waye néna lepp lo xamné supp nako té xamné mom bu ko jémé du sorti du am carton gi bu gisé loxo yo xamné yi ci ñom la soppi ku lolé nek wala ci ñom la fajuk lolé nek mo xam ci réew mi la ci jëm yi wala yenen du ca baña jaar mom baam lim bëgg sudé ci walu diiné ji doomi soxna yi la ci mëna waxal ne len nangam ji dañu dajé sét ko néna bu dé ci diiné ji doomu soxna yi la mëna dajé ne len nuqta ngi ni dé nan dajé sét ko té itam ñu tek sét yi falé té néna nak bu loola xewé nan tek tariqa yi falé ñu tek ya nga xamné ay ngir la néna ñu tek ngir ya falé itam way ñu teural amamana ash-shari'ata wa sunnata way nak ñu tek ci sunu kanam até sharia ak sunna wal kitaba néna ak alquran ñu gëstu su ko défé ñu gëstu borom xam xam yi lañ bëtt borom xam xam yi lañ bëtt até yi bané li ñu bëgg day du mëna am ludul ci condition nangam condition nangam condition nangam bané li ñu bëgg dal mënu ñu ko am luma ci sart sangam ak sangam ak sangam ñu né nañ sét né ko man nañ ko satal ñun ci suñu bop ñu né kon ñun ci suñu bop fi ñu tok nañ sét suñ ko mané satal ñu sét ko ñu sét sétat man ko défar man ko défar ñun ñi nga xam né ñun la yalla denk xam xam ak sharia ñom kilifa yi yalla denk xam xamu sharia ak sharia kenn ku nek su misam bu bum daraja kenn ku nek si misam bu bum daraja fas yene wutu yalla ci jam yak sallallahu alaihi wasallam fas yene wutu yalla ci jamam yak sallallahu alaihi wasallam ci xed wi ñu ne li dey suñ ko terele rew mi dara dox ñu ne ni dey buñ ko terele ni rew mi dox waye amuñu pouvoir buñ ko doxale waye nak amuñu sañ sañ bo xamne dañ ko ko doxale kon fan lañuy delu kon fu ñuy delu dañuy delu ci nguur gi nga xamne hum aswatullahi fi ardi ñu kon dañuy delu ci nguur gi nga xamne ñoy baatu yalla ci jaamam ñi wala ñoy yar yalla yi jubanti jaam ñi ñu dajalo su ko defé ñoom ñu dajalo set ci suñu biir ñu am teggin am yar mëna waxante ak kilifa tan ci seen biir nak ño xamne dañuy ya am yar am teggin xam ñi waxe kilifa lolu mo xam ñi dekk rew mi ñepp la wax de neena mom day buy wax ñi dekk rew mi ñepp ko tax di wax parti yaangi ci parti yaangi ci biir serigne sangi ci serigne sang ci biir ñu set point yu nga xam ni mom lañu bëgg neena ñu set nak tombu yi ben par ben yi ñu bëgg ñu ñaan audience neena su ko defé ñu ñaan audience nak dem tog ak président dem tog ak kilifa rew mi président mënul ëpp yalla mi ko fi tek ñun serigne seyd mënañu ëpp yalla ndax teranga juñu nit ñi wolo ci yalla la bayiko néna président mënul ëpp yalla mi ko fi tek ñom serigne seyd mënañu ëpp yalla ndax teranga ju leen jam ñi ramalé yalla leen ko rang sudé ci serigne seyd budé ci walu serigne seyd yalla la soob mu def ci xoli len nat yalla la soob mu def ci xoli len nat ñu né ñun kët
kër bay Serigne Touba lañ yaakar ñoñé né nu ndey kër ma borom Touba radiyallahu anhu lañ yaakar wala Cheikh Sidi lañ yaakar wala ñen ñi né kër Cheikh Sidi radiyallahu anhu lañ yaakar ay du ñabot gal legge yu bay Serigne Touba bu deggu ci yalla lool la yalla fariñ fay Serigne Touba fay ko Cheikh Saadu abi fay ko limam fay ko kenen jaaré ko ci seen ñabot kon ñun ñi fi dess bu ñu yaq ligéyu mag ni néna kat gogu pal wala joju daraja wala gogu ngeenel kilifa yoyé amé wuñ ko ci ni ñu juddo ñang ko amé ci sonu guñ son ci yalla ba yalla xamné yeyo nañ ko mu rang leen ko rang momé di dem bala walé domi bala walé ñi fi tok tay kon ku ne war nga xamné li nga am yalla la ko jox sude ci president mom itam amul ñeugum alhaji malik amuko cheikh sidi amuko mbaxu yalla waye ken amu ci lo jëndel lol yalla neena motam mo xam kilif tefuk président de la république le gumu yilife nit ñi wala kilif tefuk serigne ci guñu yilife talibé ken amu ci ñeugum yalla dal la soop mu yenké wal len ko ken ci ñun baña ëppalé nit bopam su ko défé nak nini def ken ci ñun bu mu ëppalé bopam nit yaakar na ne li suñu ko doxale ñun ñep ñu nek ben parti nek ben di bok di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te baña jëm ci intérêt personnel neena yaakar na ne buñu doxale ni kilifa diine yi waxtaan ci lu defal réew mi borom parti waxtaan ci lu defal réew mi ñep di waxtaan ci lu defal réew mi te bañ nak defar nak ci lo jëme ci sa poos neena kon yaakar na ni réew mi baax waye kon kenn ku nek na xamna yalla ay borom waye nak lolu liñ ci mbubbo dal ku ne da ngay xamne yalla ay borom sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam wa quraysh dana ñew diko laaj mbirum ahlul kahfi neena yunt yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bokki quraysh am ye ñewoon nañ diko laaj mbirum gaay xuntu momé yalla wax ci alquran ja muy ashabul kahfi mu dal di wax na rek dam len beul a mu ne len dem len bolege ngeen yonenti bi ni dem len bolege ma tontu len yalla ne ko a gis nga sa bop leg genn nga te nak dafa fatte wax inshallah nak yalla ne ko a sama ndaw li yaangi gis sa bop nak legi ba doto ne inshallah ma ngi lay nek beul la waye baxna dana la setan nak gañu bolege de ba nga xamé ne bir ma tant na beul ak jotté nak gaay yi ñew yonenti bi xol len ñu xol ko mbir mi ni kak mu tis ko lol ah yonenti bi nak ci ba arab nak xawam lu ko nakari ndax moko waxon yalla ne ko yewa de yalla ne ko li la dal ya ko tek sa bop de so bayyi won ak sa bop so ma bayyi won ak sa bop man mi la yoni lo dugg dana ca dugg kon lo dugg ma dugg ci ak yow kom nga doy gol doylo nga sa bop waye nak gannaaw da nga doylo sa bop rek ya ngo gaña ngok liñu laaje liñu laaje ngi nekam ya ngo gaña ngok liñu la laaje ngok na tontu ñew a tontu ñewul tontu ne kak rek tak yalla ne ko bu mamati de yalla ne ko ah dara la xettali waye bu mamati de wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah neena alquran je da di ñew nak la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wazkur rabbaka isa nasita neena ko bul wax di mel mbir bu dogoti ci mel mbir bu digge ci mel mbir te waxo bu nexe yalla waye bo ma bege bo bege sax bo waxate gañi it dema gesu xamne lu sotti su ko defé it kilifay diiné ji néna su ko defé kilifay diiné ji itam in fokk ñuy waxtaan ak nit ñi di leen dello ci nank par étape bañu dellu ci li nga xamné fi ridallahi wa ridha rasulih way kilifay diiné nañ mu daaranté nit ñi nañ naxanté ak ñoom nañ raayanté ak ñoom di tabal ndank di leen digal li yalla bëgg di leen téré li yalla bañ di leen ci ji di leen ko jema minal ndank te bañ ne këteb ci seen kaw bakkan ku ko téré ndo yi mu tam yeb ya ko ray duñ la ci dégg ak yow abdou it baña wax ne ñi rusna leen ba duma doxal loi abdu itam kay borom rew mi bu mu ne man di jëm yi ci sama kanam dama leen rus ba teggi fi yoon nak lu ko neex nak nako defal ku ko neex ah lu ko neex nak nako defal ku ko neex waye loi mom waye yoon nak mom ñepp ci bokk yam mom dal ñepp ci bokk yam xam ngeen loi moy lan neena loi moy lan moy la yalla wax ci alquran moy la yalla wax ci alquran ja ne deug moy loi yalla ne deugay loi الله هو الحق والحق هو الله واي نينا يالا دغ دغ يالا لوا موي دغ يالا ني سو دارا ديسول لو دول ген دغ بور واخ كو غير مان يالا نينا سو دارا ديسول نك لو موي اناليس دغ بامو تاخاو ني nga war ko wax ngir sama jëm su boba bu boba dal كونوا قوامين بالقسط فرلا شهداء لله
ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما وإننا ببابا أتوالين ولا سيدين تلين تيك دق دونت يفي تي سب بب لا دال ولا سا جيغي نيالي سا باي ولا سا ياي ولا سا كين نينا خامني كوم مونتي دون يالا كو اوب انتري تي ياو ريك ديم غنا غات اي يو عبد العزيز نينا بوني اي يو عبد العزيز سير يالا لاي واخ نينا يالا لاي واخ ني اي عبد العزيز خانا دومالا بيند بيند الله جمالي خانا دومالا بيند بيند الله جمالي فو بايكو فمو بايكو fan nga bayiko fo laj malik bayiko ah laj malik gala jur tax do wax sama deug gi ah laj malik gala jur tax sama deug gi do ko ra tax nit ni way soude yetit fenk xoo ci bopal la boude yetit nak mom boude yetit nak tek koko rek su fekke ne koy yakar abderamam la bu fekke ne koy yakar deureum ci mom la dara jeexle man duma jeex way xamal ne boko waxul deug itam dana jeexle man duma jeexle te mang lay nek fetel ak man te def li ma beug way dara tax ko deug gi rek te fete ak man ma teyel la sama bop su ko defee man yalla ma teyel la sama bop deug nonu lay doxé waye rew mi dafa di rewu jamono bi ñu nek liba neex ak ki la neex rek waye rew mi dafa dem ba ci jamono ji ñu nek li ñi dundé mom moy li la neex ak ki la neex loli du deug té lolu kat du deug té itam ma ngi yëgal président di yëgal kilifa yi fi nek ne jamono bi laaj na la nga xamne fuqaha yi waxon nañ ko qablana señ bi neena mu ngi yeugal borom rew mi di yeugal kilifa gep ku fi tew wala ku fi tew sax nako jotal ku ko tewul neena la borom xam xam yi waxon tuhdathu lin nas aqdiyatun bima sababu min al fujuri way neena atel loi d'urgence yoyu yefi xewna rek xewna neena kett ne jonne ne ko kett ne jonne rek def na rek dal di ko ko def rek bu nek dara serigne ci taxaw tem su ko defé serigne ci taxaw tem président ak gouvernement bi taxaw tem président bi ak gouvernement am taxaw tem assemblée bi taxaw tem assemblée bi taxaw tem yépp ñu tek ko ala siratul mustaqim yépp ñu tek ko ci yoonu yalla wu mokk wi ne ciow wuti ngeureum lepp lu ñu wara jammat ñu jaar ci yoon ko yoon won ko wara jammate te bañ ko jammate jikko xana ay teggin ak orma lante ba am li ñu bëgg yalla yalla soop ci wowu yoon képp ko képp ñoo xamna ñi war nañu jambat dara nañ ko jambaté ay teggin akum xel ak tey neena su ko défé ñoo ñé ñukoy jambat yalla dana and ak ñoom insha allah fajal leen ko doomi soxna yi fi nek baña falsifier ahadisi ak ayat alqur'aniyya way doomu soxna yi nak nañ seetlu seen bopp nak baña fa baye yalla yeek hadithu yonent bi diko fi reenu len neex ngir ragal gouvernement bi ngir ragal nguur gi ak ragal ñi lay jox chèque bo touché ak ragal legi tay nga wuté ci ak nit xalaat dotu la may chèque bo touché ay seyd al hadji malik dafa waxtaan ci zawiya ba ci tiwaw mam al hadji malik dafa ma sa waxtaan ci zawiya ba ci tiwawon bal len ma sax waru ma jël sax exemple ci seyd al hadji neena ngeen bal ko ah kay neena wax ak nun sax tamu ci di jël natu kay ci baye ma hadji malik ar yalla gëna magal hadji malik yalla gëna magal hadji malik mo gëna mag rasulullah mo gëna mag rasulullah kay di yalla wax neena kon kay nañ jël exemple bi ci yalla rek te jeffe limu santane baye limu tere dafa waxtan ci zawiya ba ci tiwaw mama laji mali dafa ma sa waxtan ci zawiya ba ci tiwawon ba beut sete nak suñu baye ma yoro sall radiyallahu ta'ala anhu baye serigne abbas radiyallahu anhu gor gi ma yoro sall baye serigne abbas sall bu luga won yalna yalla doli ngeureumam suñu baye bira gay ñom ak gor gi bira gay bu nayobe mor boy lo gor gui mor boy lo bay ablaye gay bu fasel gor gui ablaye gay deuk ca fasel bay alhadji abdou salam lo gor gui abdou salam lo serigne aliou bagnom serigne aliou bangumba ndeke neena ñoy waxtaan wo dafa tang ah ñu dajé nak dernier gor gui day waxtaanam wi bik tang na jeer gor gui ma yoro gor gui ma yoro sall nak joge ca ñom nako sayyidul qawmi reer yeb dañ ko jeggi bi dik ca sayyidul hadji malik nako sayyidul qawmi daf ko daan woyé mu ne ko la bay ko mu ne ko waxtaan wi day dañu jeggi reer yi ñepp fa ndé ndax waxtaan wu tang mu ne ko waxtaan la ah mu ne ko yeen lima doon def ak yeen waxtaan la tuddam man ma ndax genn na qala allah qala rasul mo ndax wax je la mu yag genn na yalla ne yonent bi ne mu ne ko dedet agul gi ma yor sal ne ko dedet kon man dañ may yoni won dama doon jotal dem ne kon man kay dañ ma yoni won ndaw la lu doon jotal dem len ci kama yoni bon loli señ bi ne loli nak
ñun ñëpp bobu collaboration ci lañu wara and té mu nekk lu sincère ci ñun la yalla dogal ci digënté Mauritanie ak Sénégal yalla lamb aduna bi yépp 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 té jamm ji di ngit ci digënté Mauritanie ak Sénégal ngit gogu yalla lamb aduna bi yépp fo ay mësa takké yalla fa jamm ngit yalla defal ñuko it ci biir Sénégal ba ñëpp andalo nak yalla defal ñuko nak ci biir réew mi bu yam ci ñaari réew yi rek biir réew mi tam ku fi ngaayo won ak sa morom yalla na ngeen tapante passu fa tabarak su nexe yalla neena fa tabarakallah bu nexe yalla insha allah sama digante ak yeen ak sama wax bi ngeen di deglu ben changement du ci am neena bu nexe yalla ak kep kuy doomu rew mi neena sa digante ak mom mi li ngeen di deg muy genn ci mom di jëm ci nun genn ak topali ko du ci am su de president bu de ci president bi yilif rew mi joté wuma ak mom luma koy xexé mom day joté wul ak mom lum koy xexé su de doomu soxna bu de doomu soxna juni ci rew mi ñom ñepp nanguna fa boom dem ci sama baat nga war ba fu la neex nga dem ba delul ci kër ga ñom ñepp joxna len bopam joxin wo xamne nanguna fa boom def ci baatam doomu soxna jum ci dem nga war ci koom ba fa la sop nga ne ko delul fa nga joge won allahumma ba mu dess ñaar ah lolou li muy joxe lepp nak ba mu dess ñaar lepp lo xamne le gis da ko muy wagnanti ci diine ji jëm ci peuple bi lepp lu mu gis muy wagnanti ci diine ji jëm ci xet wi nak ak di tekkale nit ñi ak di tekkale nit ñi abdou dana ca def luma man dontele lama ca bëgg duma ko abdou dana ca def lepp luma man dontele lama ca bëgg sax du ko ci am lu doomu soxna yi setit ba xamne li warna am ñu def ma ndaw la pour ma jotal ko lepp lu doomu soxna yi set ba ne li war nañ ko tawat ñu def ko muy seen ndaw itam jox ko jëm ci gouvernement bi jëm ci nguur gi dana ko wax dana ko wax de soudé jëm ci borom xam xam yi ci rew mi budé lu jëm ci borom xam xam yi ci rew mi dana ko wax dana ko wax de nopi nak bok ci say soldar yow mi ñu yegal lolu di la dimbalé sama kemta lay ko bu ko défé nak bu la ko jotalé ba nopi wala bu la jotalalé ba nopi nak day wal bëti ko bok ci say soldar yu lay dimbalé nak nga am la nga bëgg bok na ci li nga xamné li ñu ngi koy ñaan ndega man na am néna mi ngi bok ci ñi ñaan kilifa yi ndek man na am dafa am dajé buñu massa dajé ci foar ba lañu waxa néna am na dajé buñu massa dajé ci foar ba balé bu ndakaru bi ñu am luñ fa ñaanon ci jamono Kader Fall yalla ko yalla yeeram ñu am luñ fa ñaanon bobu ministère de l'éducation nationale jojo jamono moy Abdul Kader Fall ci affaireu njang mi moy affaireu njang mi bobu lañ ko tuddé ci néna état général lañ ko tuddé won defena waaw waxon na ci ay deul yo xamni bëggoon nako lolu ñu ngi koy ñaan gouvernement bi mang koy ñaan man Abdul Aziz and ak Orma ak teggin ngir jëm yalla ak yonent bi lu ci gouvernement bi ban ñu defal ñu amna point yu ci Kader Fall su lu ñewoon yo xamne li njariñ la lu jëm ci diine ji xalé yi neena lolé mom mi mi koy bëssal di nek ndawal julit yépp di ko ñaan gouvernement bi ndax ñu dimbalé ñu ci su lolu passé su lolu wéyé nak amna lo xamne li amna kilifa gu ñewoon ci man ci tiwawan amna lu xew lo xamne kilifa ñewon na ci mom mi ci tiwawon te lolé sax dafa waron bañ mako waxé ma daldi gis jang ma jang xari jang waxtan ci ak mom te neena lol gogé kilifa bam ñewé ci tiwawon ci sase bamu deb bam ko woné gannaaw rek ci miné dafa waron gis ma jé xari jé ministère bi tok te yoré at tay biir réew mi waxtan ci ak mom waxtan ci ak mom lu mu ci man mu def ko su ko defé mu waxtan ci ak mom lu mu ci man mu def ko ci waye na ma jéggal gëjë gisé gi wéra digé tax waye ma jé sa nijaay né nga jéggal ko gëj gi ngeen gëjë gisé wéra di rek ko waral né man lepp lo xamné li warna ko soxla fi warna ko jaarale ci yow ndax mom néna lepp lu mu soxla ci réew mi ci yow mi la ko wara jaarale yalla atena néna yalla atena kilifa goge ci sen kanam mu waxtan ak man ci affaireu daara yi kilifa goge dafa waxtan ak serigne bi ci kanam njabot gep ci mbirum daara yi alquran yi ma tontu ko lama ko tontu serigne bi dal di koy tontu lam ko tontu fek daara yi liko sos man xamna ko bu yag fek daara yoyu nak ñi ñaawlu liko sos mom xamna ko bu yag ndax amna ci ñuma sa waxtan man ëpp na fukkat ndax amna ñu ci waxtan ak mom lu yag lu ëpp fukkat waye nañ ma ko netele ma gis ne doxin wi du jëmul kër waye bañ ko ko netele mu gis ne doxin wi jëmul kër ma nopi ca ca la ca daldi nopi waye ñu ngi ñaan waye serigne bi ne mi ngi and ak julit yi ñaan
ngeen dimbali ñu yeen ñi nga xamne yalla fa doole bopam tek ci seen loxo ngeen nuutu ko ci jamm bi yeen nguur gi yalla fa doole bopam denk leen ndax ngeen wutu ko ci jammam ñi duma len sant lu ngeen ma lu neena mom day du sant kenn lu mënul waye amna xam xam bu wër ni yeen ñi ak seeni pexé lu ngeen teural da ngeen ci mëna jaar am fo xamne fi liñ bëgg dañ ko am waye neena xamni ci yeen pexé tabarakallah yo xamni lu ngeen xalaat ba teural ko inshallah ñom ñi dañ ci am lañ bëgg yalla du jital kenn ba nopi di rocc loxom ci mom waye yalla du jital kilifa ba nopi rocc loxom ci mom soko woné yama fi tek rek so woné yalla yama fi tek rek li ñi nga ma denk soxla nañ ko li gi njabot nga ma denk da soxla neñ nangam ak lima nek ci yek sen kanam manuma dara ndegam andulo ci ak lima don sen kilifa manuma ci dara bo ci andul yow yalla dimbalé ma ci ba liñu bëgg suma manul lepp def ci lepp yow yalla dimbalé ma kon ba li njabot gi bëgg suma manul lepp def ci dara dara neena dara Cheikh Al-Hadj Omar xam xamam fu mu joge Cheikh Al-Hadj Omar Fouti yu xam xamam bobu ngeen di deg fan la ko jange Mam Moranta Sali radiyallahu anhum Mam Balla Aisha Mam Maram Bakke Bay Serigne Layen Mam Serigne Layen Serigne Diassane ndax teguñu ay alwa ci sen lupp ya mo ñooñu ndax jaaruñu won ay jamono ñu fabi alwa tek ci seeni lupp sallallahu alayhi wasallam ndax yalla jangaluko mo ndax sallallahu alayhi wasallam fitna luñ ko sax ci jangal ko ban nacc ko ba day fitna je yegg na bañu xaw bañ nacc ko nak bes kus leuf ba mu and ak fitna bo nga xamne xawna sonna sleuf te itam yalla waxna sallallahu alayhi wasallam ne ko demal ci ubay ibn ka'b nga jangal qur'an mu deglu la te kat yonent bi sax yalla wessu nak mom fofu lañ wacce alquran ji mom yeb terewul yalla ne ko yow sama ndaw li demal ci ubay ibn ka'b mu jangal qur'an di nga deglu mu jang nga jang ci kanam mu deglu la man kat sama xalaat rek la mana wax ñi bi ne mom day xalaatam lañu mëna wax tek ko ci ñortu lu rafet ak yaakar tek ko ci ñortu lu rafet ak yaakar nak ni mën na ne waye duma jema dam loxal kenn wala ma xex ak kenn duma ko def waye mom du jema dam loxal kenn wala muy xex ak kenn lool du ko def duma jakarlo kenn nit ñaan la ci ñaanin wo xamne da fay and ak xoti or ba ak ñak tek neena du janno kenn di la ñaan soxla bo xamne lu mu ko reey reey ci mom day and ak xoti xorma ak ñakki teggin bima wóoree ne ci Sénégal la bokk bim ko wóoree nag péng ni ci réew mi la bokk su fekkoo ne damay doxal adduna dama nanda si tubaaye la buy doxal bu doon doxal adduna day wax citoyen réew mi la suma fekkee duñ mu dégg sama kàddu yi sañ naa fi wax su ko defee mu ne man bu may wax ñuy dégg buñ dul dégg man sañ naa wax rek li duma ko àndeek sama mbokk yi di doomi soxna duma ko àndeek gouvernement bi nga xam ne ñoom la yàlla teg dina réew mi ci seen doxal waaye googu xotti xorma moom du ko àndeek moroomu doomu soxna yam doomi soxnaam yi mu àndal bokk réew mi du ko jëfanteeg gouvernement bi nga xam ne moo ngi ñoom a bokk réew mi waaye ànd ak yooyu yëpp nag waaye na ànd ak yooyu yëpp nag duma def masla boo xam ne bii daf may jural ak maasale abdou daal du def masla bu koy jural maasale ñu maasale ko waaye sañ naa nag lu ma gis te réew mi soxla ko ma defee ni suñ ko defee mu baax ma wax leen ko waaye sañ na nag lépp lu mu gis ne réew mi soxla nañ ko buñ leen ko defalee mu baax sañ naa ànd ak ñu ko bëgg ñu bokk ko tawat Sénégal unanimité xam nañu ndax man intérêt personnel lay doxal wala public Sénégal gépp warngal kapp Sénégal gépp xam nañ moom mii mooy ay yëngu-yëngu mooy lu mu jëf ci poosam wala lu ñëpp bokk bitim réew it xam nañ ko bitim réew it kay xam nañ loolu kon nag bëgg nañu ñu dimbaleñ ci dara yi sëriñ bi ne kon bëgg nañu dimbale leen ci dara yi man ci dara la bàyyi ko moom mii ci dara la bàyyi ko bàyyi ci la bàyyi ko bàyyam ci la bàyyiko ay sëriñam ci daara lañu bàyyiko ay sëriñam ci daara lañ bàyyiko te njàngum daara te njàngum daara kat ak njàngu matt ak njàng taal matt di jàng ak alluwa yore alluwa leer ya cay bàyyiko leer ya cay bàyyiko manul bàyyiko ci pilim manul bàyyiko ci pilim manul bàyyiko ci électricité manul bàyyiko ci taal électricité manul bàyyiko ci kaye manul bàyyiko ci kaye ñu dimbaleñ ci loolu nañ ñu dimbale ci daara yi ba noppi nag kem talaay lu ngeen man ngeen dimbale ko ci ñaame daara yi kuy dimbale nag nga xool sëriñ ba taalibee wër looy dimbale nga dimbalee ko ko and ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaxa laaj ca doxal seen daara ñu def ko
and ak nak ñu bayi len ñu libar ñom serigne sa talibé la sen maslaha laaj ci ñu diko doxale sen daara ñu jox len ci sañ sañ ñu diko def bala ñoo soppi daara nañ fi génné dorok waye bala ñoo soppi daara nañ bala ñoo supprimer daara nañ supprimer dorok bala ñoo supprimer daara ñi nga xamné dañuy bayyi ko ci all ba and ak maladie bo xamné bi man na walé ñu arrêté lé waye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie jogé ci bitim réew nara ala doom adama yi li day mom la wax man neena mom day li la wax tay itam su ngeen sété tay it neena buñu sété nak su fekké né ay fenn la man rusuma kuma né abdou li nga wax du deug neena bu fekké né mom daf ko wax té du nonu rusul ku juk ci yenn ko abdou li nga wax du nonu su ko défé nak asa tida yi nga xamné ñom la yalla jital ci kanamu nit ñi ñu du len xamal diina ji jangale kat yi yalla jital ci diine ji ñu def leen ci kanam mu julit yi ñu di leen xamal diine ñu di ñu waxtane mbirum mag ñi fi nekkoon ak seen xam-xam ak ni ñu tërale l'islam bu mag si fi waaye bu ñuy wax histoire l'islam fii ci réew mi nañ dale ca mag ñi fi jiitu woon ci seen xalaat yaag seen xam-xam yaag seen jëfandiku ya ba melal nu nii nu mel tey nañ koy waxtaane xañ nañu ay fuqaha moo ndax ñun yàlla daf ñoo xañ borom xam-xam yu jàng diine te dégg ko ndax yàlla xañ nañu ay awliya ndax yàlla xam nañu nag ay gaa yi yàlla ci biir réew mi ndax yàlla xañ nañu ay sulaxa ndax yàlla xañ nañu nit ñi yàlla yiwal ba seen i jikko baax ndax yàlla xañ nañu ay ulama ndax yàlla xañ nañu boroomi xam-xam ndax yàlla xañ nañu sunniyin yàlla xam xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna xañ nañu yàlla xañ nañu yooyu qualité xam-xam amu fi ndax xam-xam amul ci réew mi amu fi amu fi ankay ñun nag ñu walbatiku rek ñu ne ñu xamu leen dara ñu ne yàng ne xamunu dara alquran ji fi nag alquran ja ca makka fi du benn la alquran ji ñuy jàng ci sénégal moog ja ñuy jàng ca kaaba ko benn yaboo ñun ñuy jàng wala laalina booye boo sax nuy ko jàngee bu ñee ne wala daalina ñun ñu ne wala laalina wér na siinu bilaalin indallah wér na ndax bilaal dafa ñuuloon kukk suy prononcé buy tudd chin bu tooy xeppaam ñetti tomb da koy wax siin mu woo kong arab yi di ko ree yi weex yonent bi ne ree ji def leen ci ndànk siinu bilaal gi lu mu woo woow siin su tooy xepp la fa yàlla bu ñu toroxal suñu bopp mel ne mag ñi liggéey yu ñu wala ñu fi nekk duñu boroom yi xam-xam ni du tuutal boppam waaye sëñ bi ne bu ñu toroxal seen bopp mel ni ñun amuñu mag ñu fi jaaroon mais ba yar nu ci lii mel ni nun melu nu nenn waaye nit ku baax du tuutal boppam fa tabaarakallahu ay nit ang fii yoo xam ne jàng nañu fi nee na fa tabaarakallahu nit yu jàngee ci réew mii a ngi fi soo demee ci universitaire yi boo demee ci universitaire yi yore diplôme yi ci français ci tubaab ak lakk arab ak lakk arab duñu leen mënal dara duñu leen mënal dara ñun ñu xëy rek ñun ñu xëy rek ne duñu dara ne duñu dara nañu jéggi ñuy jàngal nañu jéggi ñuy jàngal ana li fi mag ñi bàyyi woon ana li fi mag ñi bàyyi woon loolu mooy dox ci Sénégal nee na Sénégal looloo fiy dox ragal koo wax wala ñeme koo wax xanaa kay ragal a wax wala ñeme ña wax a fi ne kay xam ngeen ne am waaye ñëpp xamandoo nañ ni loolu am na bu ñu kenn soppil xadiisu rasulullah nee na bu ñu kenn soppil xadiisu yonent bi bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddeewul bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddeewul woon yàlla ne laa tabdiila li kalimatillah yàlla nu ko tere day laa tabdiila li kalimatillahi looli looli bokk na ci jàngoro réew mi bokk na ci jàngoroy réew mi dana xaal Sénégal daal dafa mel ne ñi fi nekk woon jàngu ñu xamuñu dara dara Sénégal daal dafa mel ne ñi fi nekkoon daal ay xutumba lañ jànguñu dara xamuñu dara kon nag kon nag yal nañ yàlla muusal ci loo xam ne lii koom-koomu adduna la ko tax a changé ak di ko wuti waay yal nañu yàlla musal ci coppatiku soppeeku goo xam ne koom-koomu adduna lañ la jëndee wala nga di ko wut tax nga def ko bàyyi Serigne Touba bi mu fi nekkee maam borom Touba radiallahu anhu bi mu fi nekkee ay tubaab nekk fi ay tubaab nekk fi am ñoo xam ne dañu jëng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am am ñu daan jëng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am mu ne waylun liman ila nasara mala li kay yanaala miknatan wa mala mu daal di ca def nekk da benn bayt ëpp na ko sax xëy na waylun liman waylun mbugal xur ca safara bugg yàlla waylun bugg waylun xur waylun xur fan fan ca safara ca safara
ñeel na ka nga xam ne jàng na jëm ci tubaab ya pour jële ca daraja ak alal jubu dunde. ñeel na doomu aadama ji jëng fekk tubaab yooyo weddi yàlla ndax mu am ca daraja ak alal jubu dunde. loolu ba tey nag mën na dox ci réew mi. loolu kat luy dox ci réew mi la ba tey. soppi hadis. soppi hadis. wala soppi aaya. wala walbati aaya. teddadil mag ñi fi nekkoon. teddadil mag ñi fi jiitu woon. te lu fi nekk ñooma. te lu fi nekk kat ci yu mag ñee. mag ña lañu fi bàyyi su dul dara ca yàlla li ñuy def ñun du dara ca yàlla. waaye waaye mag ñi fi nekk nekkoon kay lañ doon def ak nañ meloon bu dul dara fa yàlla ngëllawoonun li ñuy def du dara fa yàlla. fab tariqa def ko jaasi. fab tariqa def jaasi. di ko doge sa bopp morom. di ko doge core sa bopp morom. astaghfirullah. astaghfirullah. benn la wala téeméer la. mu astaghfirullah moom benn la wala téeméer benn rek la. la ilaha illallah ñaata la. la ilaha illallah ñaata la benn. allahuma salli. allahuma salli. si yàq bay bari na. nee na tëggiinu julli ci yonent bi bari na. waaye jëmul fenn lu dul ci sallallahu alayhi wa sallam. waaye jëmul fenn lu ma ci sallallahu alayhi wa sallam. sakkoo woo ko ci kenn nit ku dul yàlla. sakkoo woo ko ci kenn ku dul yàlla. ndax yàlla dafa ne. ndax yàlla ni. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii kon nag ya ayuha alladina amanu sallu alayhi. yàlla ne man ak sama malaika yépp kat julli nañ ci sama ndaw lii sama soppi bi ba noppi kon yéen ñi nga xam ne dugg ngeen ci daairatul limaani julli leen ci sama ndaw lii sama soppi bi. ñu ne ko yaa rabbi samiana. ñu ne ko yàlla dégg nañ li nga wax. waaye des na. waaye des na de. kii nga wax ne julli nga ci moom sant ñu julli ci moom. waaw yow sa soppi bii di sa ndaw nga julli ci moom ak say malaika digal nañu julli ci moom. moom dafa leer ñun ñu lëndëm. moom day leer ñu lëndëm. mu gudd lool ñu gàtt lool. mu gudd lool ñu gàtt lool. mu set lool ñu tilim lool. mu set lool ñu tilim nukk. kon nag buum su dangee dañ koy yeew ci bopp yëkku kuuy. kon nag buum su dangee wolof nee nañ koy yeew ci bopp yëkku kuuy. nangu nañu. kon nangu nañu. waaye service bi delloo nañ ko ci yow. waaye kon service bi nga nu sant nu julli ci sa ndaw lii. delloo nañ la ko. yow yàlla daal. kon yow yàlla daal. salli alayhi. salli alayhi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ca lay gën a mate. ndax ca lay gën a mate. su dee ñun rek du mat. waaye ndax bu dee nun jaam ñi rek du mat. ndax salaatu boobu du moom la ñuy def ca Touba. moo ndax du boobu salaatu la ñuy jàng ca Touba. wala déet. wala déet ah kay. jàmmalaay nag. jàmmalaay nag ah kay. jaamal nag. jaamal nag. tibaawan nag. tibaawan nag. Cheikh Saadu Abiyi. nim saat fële nag. Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya radiallahu anhu. ndax Touba. mu ndax Touba. suñ dee julli bopp la ñuy si jóote. boo demee bu ñuy julli dañuy dëpp seen bopp bi seen jëg seen bakkan wala seen i bëtiwoom rek la ñuy samp toog. moo suñ dee rukkoo. mool boo demee Touba ñuy rukkoo. ndax dañuy jaaxaan. mu ndax dañuy jaaxaan bu ñuy rukkoo. sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan jullee. sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan jullee. jëm bu tedd boobu la daan rapp ci suuf. jëm bu tedd boobu xar kanam ba la daan di mëpp ci suuf. ak bëti oomam yëg. ne rukk bëti oomam. bu tusbaar jotee noonu la ma jànxar di def doonte le ministère. bu tusbaar jotee ma xarit jëng ak portefeuille ministère am yëpp. day fab kanamam gi dëpp ci suuf samp bëti oom ak makki loxom su jotal yàlla. su taaya desee ba Bachirou Diagne Serigne Dakar day bank ñeenti baaram am tàllal benn. Bachirou Diagne mii bu jullee ba war a sëlmal wala mu ne ci ñaari rakk kay buy taaya day bank baaramam yépp tàllal bu sannikaay bi ak bu dëy bi di ko yëngal wala mu ne ko sàtt di taaya. maam Seydou Hadji Malick noonu la daan defee. nee na maamam Seydou Hadji Malick noonu la daan jullee. kon nag bu lépp niroo. kon bu lépp niroo. ci lu ñu santoon. ci lu ñu santoon. ñun ñi ñu ko sant la na war a dox suñu diggante. moo ñun ñi ñu ko sant nag la na war a dox suñu diggante bu warnoo teqale. xawma ko di. xawmañu ko de. nee na warul la am. il faut ñu dimbale suñu bopp. nee na fokk ñu dimbale suñu bopp. fab suñu bopp boole ko nekk benn. fab suñu bopp boole nekk benn. te mu nekk dëgg. te muy dëgg ci nun. dimbale gouvernement bi dimbale ñu. dimbale nguur gi nguur gi dimbale nu. nañuy dimbale Abdou Diouf. nan la nuy dimbalee nguur gi nun. bu kenn yóbbu sa bopp wàcc li ci des. bu kenn yóbbu sa bopp wàcc ñi ci des. bu ñu tëju ak wax ak moom ba noppi génnaat. waaye bu nu ànd tëjoo ak moom wax ba noppi génnaat. naan ko président ker sama ci yóbbu waaye ba bokkuma ci. naan ko président jataayu keroog ba kat ker sama ci yóbbu waaye man bokkuma ca loolu du dëgg. du dëgg. nee na du dëgg. te lii jaar ci réew mi nañ ko ko wax carrément. te nee lii xew ci réew mi nañ koy wax borom réew mi carrément. Abdou it na jàpp ñi nga xam ne ñoo koy wax dëgg taf ci boppam. Abdou itam ñi ko nangoo wax dëgg ñëpp na leen jegeñal boppam.
kep ko xamne ki soko waxe sa bop nga koy wax wala nga bëgg ko boole nit yi mu dégg la bañ la ñaké dégg kep ko dikkati ci mom diko won sa bop wala boole ko nit ñi na la dégglu naam waye boko woné gannaaw na wacc lan ko xon mu ubbi buntam parti fi nek yépp su manul won ñepp mo chef de parti ñu sét dañuy waxtane na ubbi buntam wo chef parti yépp yépp donte peuple yépp neexu ñu wo it mu wax ak kilifa yi kilifa yi diina ji fi nek kilifay diine ji fi ne ku ci bok fene nit ko ci gis ormal ko teral ko waye ku ci bokul fi nga bokit bo dajje ak mom ormal ko teral ko waxuma awliya wude waxul na gaay yalla yi de waxuma nu xabaawu de waxul ñi yalla tanal bopam aw taad de waxul ñi yalla sampal bopam nu jabaawu de waxul ñi yalla teddal bopam waye al khalq kulluhum madahirullah waye neena bindeef yep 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 jëm suñu borom ju taxaw lañu assemblé bi def non neena su ko defé assemblé bi mel nonu bu ken andil abdul aziz ndaw luddul deug waye waye ku dem ci kanam president abdul aziz ndaw bu fa lire projet bu dul deug suñu len présenté lu ngeen waré woté na ngeen ko sét way way buñu neté woté len nangam sét len ko sétantal ko lan lay jural abdou diouf ci digënté ak peuple way li buñu ko woté mos lu muy jur ci digënté abdou diouf ak njabot gi ak lu mu len di jural amam allah ya nak la ilaha illa allah la ilaha illa allah Rasulullah.